bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima barakatul abdul khadim yallahu yal na nga may sëñ Hamza fan wu ko doy rahmaanu yow yërëmal gaayi ko dar di ko roy yallahu yal na nga may sëñ Hamza fan wu ko doy rahmaanu yow yërëmal gaayi ko dar di ko roy ayaa rahim yërëmal foofee nu jëm ku ko xam sëñ Hamza it ku mu xam yërëm ko bum gisu ay sa nguur gi rekk di nguur ayaa maliku falal Seex Hamza pal gu rafet gu kenn xamul nu mu doy Quddus yaa selli tur man Ibra Lo di sa jaam ñaan naa la sëñ Hamza mi sellam gi nay gën a wey buur yàlla yow dogalal ayaa salaamu defal fuñ neeti jàmma fa sax sëñ Hamza nay ka ko bay ngëmam gi Xaadim Rasuul nay gën a gën di dëgër ñaan naa la yaa muuminu fum tollu nay gën a way muhayminu yaa janoog mbir yépp mayal sëñ Hamza mi mu janoog Seex Bamba bam di ko may kuñ ne fi tedd na tay Hasiisu yaa ko teral ñaan naa la ngir nga teral Seex Hamza toog ku mu doy way naa la kañ naa la yaa jabbaaru naa la dagaan koo xam ne moo ko defar mbaalum defar bu mu fay yaa mutakabbiru bul tan xam lu lii ma dagaan mayal sëriñ Hamza mi luñ ne fi lii gën a rëy xaaliqu yàlla na nga may sëñ Hamza mi bu giseek Seexul Xadiim fanu jëm muy fob ngërëm di ko may yaa bind yaa baari u sàkkal mindeef yu ko gëm di topp ay ndigalam fuñ génn ñépp ne cey Xaadim Rasuul nam gërëm ngir waa këram di ko melal ko sëñ Hamza mi na yaay musawwiru dey xafaaru yow jéggalal koo xam ne gis na ko bis mbaa sax mu déggu turam sëñ Hamza nay gën a xëy xahaaru koo xam ne kii daa noonu sëñ Hamza mi notal ko bam mel ne xar mbaa sax mu koy gën a nooy fabal tamay yaa wahab sëñ Hamza mi lu ko soob samay moo gën a rëy te kenn xamul nu mu doy ñaan naa la nag yaa razaax luy wërsëg ak fu mu ne ñoddil ko sëñ Hamza mi ta def ko nag bu mu nay fataahu yow tijjilal sëñ Hamza bunti ngërëm yi jëm ci Xaadim Rasuul muy dox te bum gisu ay lu neex sëriñ Bamba yaa Haliimu nang ko xamal sëñ Hamza bam di ko def baluy ngërëm du ko moy te yellu bon ba du jëm ci lenn di mbiram ñaan naa la yaa xaabidu sëñ Hamza mi bu mu sooy baasitu yàlla na nga jox sëñ Hamza ay mébétam lum yootu it na ko jot te duy ngërëm ba ne suuy ku bañ sëriñ Bamba nay suufeeti fum mën a jëm takat sëriñ Hamza mi xaafidu dolli ko way buurub xaras yëkkatil sëñ Hamza ak darajaam fum tollu yaa raafi'u na ay jëfam gën a rëy bur yàlla nag ku teral sëñ Hamza nang ko teral mooy zuli ma la ñaan giñ naa ne dang ma ko may ku fas ne Xaadim Rasuul yam naag mindeef na torox ayaa musil lu defal sëñ Hamza mi di nga ñaay ku dégg lii ma la ñaan samihu nang ko defal ci barke Seex Hamza mi lum deeti diir baña moy sëñ Hamza dëkke di gis ak def lu Bamba ngërëm ayaa basiiru defal mu am ko jant bu xëy loo atte kenn du ko miim ayaa hakam beralal sëñ Hamza ab cër bu duun ci ngën gi kun masa way yaa maandu yaa rëy jëf yaay hadlu maa di sa jaam ñaan naa la sëñ Hamza mi teenam bi bum masa dey ñeewantuma ka yërëm ayaa latiif sagalal sëñ Hamza fu mën a jëm ba ñépp far di ko roy
bukum pa am sa digg ak sëñ Hamza yaa di xabiir lum bëgg a xam na ko xam lum bëgg dal di ko may takat lewet gi fi moom ayaa xalimu na sax ku xam sëriñ Hamza mi defal ëllëg bu mu jooy màggal gi saa bu ñëwee sëñ Hamza nay ka ca man azimu man nga ko kon defal ko ndeem du la moy yow jéggalal te yërëm ayaa xafuuru faral bakkaari gaa ya fa jëm sëñ Hamza nay rawkaay xaadim rasool mi nu am cant ga yell ca moom sëñ Hamza yàll na ko man shakuru nang ko may aliyu yow yëkkatil sëñ Hamza nag ba mu tiim ñépp ta may ko mu xam lu sëñ bi nag masa way sëñ Hamza jant bu xëy naag mayam gën a rëy ayaa kabiiru xanaa yow rekk yaa sëñ a rëy wattul tasammu taar xafiisu nag musalal sëñ Hamza toog ñi mu doy ta mukk nag bu mu aay dundu yaram ak bu xol mu xiitu nang ko jox muy seddale ka dundal tamel ci ñépp na baay bu mbëgg lëf di ko wut na lépp fekk si ko xasiibu sëñ Hamza mi sëriñ bi rek na ko doy berlaa la nag yaa jalil yaa màgg ñàkk moroom sëñ Hamza lum la dagaan ngir yàlla nang ko may bëggoolu dul ku la ñaan ayaa mujibu wuyul sa jaam bi nag te dafal sëñ Hamza lii ma fi way fabal teraanga di jox sëñ Hamza bum masa dog te yaa karimu mbégam fum tollu nay gën a wey raqiibu yow mi taqook mi ndeef yi fun mën a jëm xamal nu sëñ Hamza mi ban man di dem di fa duy waasiu yow yaatalal xol yépp def ci ñu xam sëñ Hamza ak njariñam jóg wuy ji nag bañ a rëy bis penc buñ ca demee ayaa hakimu ma yal sëñ Hamza mi mu xereñ rammoo ba ñépp ne cey géejug cofeel gi fi yow waduudu tànk ci jox Seex Hamza Mbàkke mu naan ba man di may ko mu duy yaa teddi jëf yaa ma jiit way naa la kañ la di ñaan nga may sëriñ Hamza mi lu kenn xamul nu mu doy ñaan naa la yaa baay su taalug ñu baax ñi fi woon na dekki nag ci loxoom tay takk tay bañ a fay shahiidu yow defalal sëñ Hamza lii ma la ñaan ngir seedanaa ne amul baneen boroom bu la moy yaa xaqu xaadim rasool nay gën di ñàkk moroom tekat sëriñ Hamza mi nay gën di jub bu mu joy yaa saytu lépp ayaa wakiilu kon defalal sëñ Hamza mi mu njuxal sa sam wi bu masa booy kattan gu mat gi nga yor ayaa xawi yu defal sëñ Hamza dembam ju ne nay ñee akay bége tey matiinu nang ko defal kattan teyal na sawar ba toolu Seex Bamba bi mu dëkke nag di ci bay barke ku yiw na ko am sëñ Hamza nay gën a wér wali yu waajuñ fi gis lum yor de yaa ko may ak cant yaa ko yayoo Hamidu yaay kinu moom defal sëriñ Hamza mi muy tàkk nag bu mu xuuy mbir yépp yaay ki ko peek amul lu nëbbu ci yow mayal sëriñ Hamza mi muxsi mu xam lu ko doy yaa sos mbindeefi ayaa mub diwloo ma digal fas naa ko may ma am kattan balay baña moy mbindeefi buñ dellu see ci yow mooy du falal sëñ Hamza nag ñépp teew takkal ko bépp médaay sun ruu yi nay dundu yaa mox yi ki ñàkk moroom fuñ tudde Seexul Xadiim sun xol yi nay mana tooy yaay rey di dundal ayaa mu miitu ngal la mayal sëñ Hamza junni bi atta buuturam masa fay dundu gudul masa jeex yaa hayu yow ki ko am bàyyi fi sëñ Hamza mi ñi bëgg a baax di ci roy mbooleem ku Seex Bamba am Qayyuumu yàlla na gërëm sëñ Hamza mi tana am tey ak ëllëg lu ko doy koo xam ne fekk na sëñ Hamza ca jaalibatu waajidu nang ko defar bàyyi kemam di ko roy ñaan naa la yaa maajidu sëñ Hamza def ko kenu ci diine ji bu dëgër bum dokte bum masatooy waahidu yow defalal sëñ Hamza mi fu mu weet
seexul xadim ne jalañ def wéttalam aha kay fajal masa aajo tey ayaa samat lu ma ñaan mu jëm ci Seex Hamza mi fabal ta dal di ko may saa mbon gi nag bu mu tee nga may mali mala ñaan ne yaay dogalal xaadiru may baña moy yaa muqtadir fajalal sëñ Hamza aw naqaram kuy denda ndoog Bamba mi bum am ëllëg lu mu lay jiital nga seexul xadim te yaay muqaddimu kon nafab sëriñ Hamza mi jiital ko muy ki ko doy yaa jiitu yaa jomba dee doo wuute lëf ne la woo ayaa mu waxiru del dolleeram sama baay kañ naa la yaa awwalu ëppoo te yit dese woo mayal sëriñ Hamza mi ak njëg mu jënd sa njaay man yéemu naa ci mbindeef muy fas ne am nga moroom yaa xiru ku la xam xelam du dajji la moy zaahiru lépp lu feeñ ci say ngëneel na nga fab jébbal sëriñ Hamza mi bum bew tayit bu mu fooy li nëbbu nag ci ngëneel baatinu lu mën a doon xamal ko sëriñ Hamza mi mbaa sax nga far ko ko may mbindum sëriñ Bamba mi waali de nang ci defal sëriñ Hamza ndam lu waral ñu bokk benn jataay koo far la yaa mu taxal du daanu mukk defal sëriñ Hamza mbër mi nga far yafal ko nag bu mu yooy kuñ mas ne kii dafa baax yaa baru yal na nga fab mbaaxam nga dal di ko may sëriñ Hamza mi di sawaay tawaabu yow jéggalal mboolem julit taberal muriidi nag cër bu rëy ngir kii ñu am dafa doy mayal sëriñ Hamza mi muy muñ tabum fayantoo yaa muntaxim dogalal xolam banay gën a nooy baalal sa jaam ñi ayaa fuuluñ masa tooñ sëñ Hamza may ko mu jox Seex Bambalum masa bay yërëm nu buñ lo mayee baaxal nu ndeem jubunu lu man de xew yaara uuf sëñ Hamza bum gisu ay yaa maalikal mulki may sakkooti nag aka ñaan sëñ Hamza mi ku mu fal defal palam gadi weyi yaay dal jalaali di zal ikraami may mama am ngërëm ci sëñ Hamza mi ak cër bu yaatu tere sab ate moo gën a jub doo juum te doo jaxasoo muqsidu sëñ Hamza mi ku dem fa yàlla bu sooy mucc gu waay masa am ak mbaax gu waay masa am jaamiu boole ko jox sëñ Hamza mi mu ne suuy am koom mu waay masa am ganiyu yàlla na nga jox sëñ Hamza loole mu am te sëñ bi rek di ko doy lugu waay masa am mug ni defal ko mu am ak doy lu nag gu ko raw ci sëñ bi kii fari moy dongaami yaa maaniu nañ mucc nag ci balaa nañ jub te xam bañ a daw nañ jàng tey bañ a jooy bu lor di jëm ci këram yaa daaru yàlla na nga aar fu mu nekk ak ñafane buñ seeru mukkulu ay kuñ neeti am na njariñ naafiu yaay ki ko jox fabal njariñ di ko joor sëñ Hamza jant bu xëy yaa nuuru may mama am ak leeru xol te sawar loo xam ne awuma ko yitta am sëriñ bi mu doy gindil sa jaam bi ayaa hëdi ku gindi ko tay yaa nam mu ak gindi koom lu sëñ bi bañ na ma moy yonen ba kay Mustafa badiihu yàlla na nga def ma gis ko jant bu xëy di foon loxoom ya di raay saaru gi nag bu mu rot baaxi ta aw ma ngërëm lu wér ci Xaadim Rasuul nay dundu rek di ko way waarisu yow sagalal Ibrahima loo te dogal tol bii ko Seexul Xadim di saytuloo bu mu booy jullil ci ngën gi yonen ayaa Rashiidu mayal sëñ Hamza lii ma la ñaan ta nangu nag wile way sabuuru yow ku la ñaan nga may ko nag la mu ñaan naa la sëñ Hamza mi dundam gi nay gën a wey li feek sëriñ Bamba mi mindeef xamul la mu doon mayal sëriñ Hamza mi turam wi bum masa fay li feek sëriñ Bamba mi mindeef xamul la mu doon mayal sëriñ Hamza mi turam wi bum masa fay allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin sirajil munir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al li fi daarayni bijaahihi tawfiqan yulazimu taysir barke Seexul Xadim anshadaha Ibrahima Lo
Kuwaytibul Xadim yowmul isnayni 23 min Sha'ban am 1440 hijriya 29 avril 2019 miladiya. jërëjëf Cheikhul Xadim.